assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi azza wa jalla wa khayra alhadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar a'aadani llaahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñu nekk ci barab bi di santal Boroom bi tabaaraka wa ta'aala di ko dimbali ko ci dellusiwaat sunu waxtaanu fajar. Tey mooy sunu ñaar fukkeelu jotaay ak ñaar ci téere bi ñu bokk di al-Jaami' السنن والآداب والمغازي والتاريخ لأبي محمد عبد الله ابن أبي زيد القيرواني المالكي رحمة الله عليه. ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy bas-bas sunuy wax ak sunuy jëf. dañuy continuer rek ci régal yi nga xam ne dañ koo teg pour jàngale li nga xam ne moo di mën a dégg turi Yàlla azza wa jalla ak melakaanam. démb ñi nga doon leeral ci ne sunu Boroom azza wa jalla ay melakaanam yépp daa doon yoo xam ne yu mat la, muy ñaareelu régal bi. bu fekkee melakaan wa lenn ci ak mat nekku ca, kooku sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala jaaduwul ñu koy melal Yàlla azza wa jalla, ndax loolu wàññi sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ak ayibal ko, te loolu dafa xaraam ci képp koo xam ne ab jullit nga. bal sax koo xam ne dafa mat ak ku wàññi ko ñoom ñaar nga leen di comparer, loolu ci boppam rek tooñ la, ayibal la ku mat ko waxuma la nag maanaam nga koy jéem a wàññi moom. comme ci misaal moom ma ci doon joxe, alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-'asa. ñépp xam nañ ne jaasi moo gën a ñëw fuuf li nga xam ne moo di aw yat. kon kuy jéem a comparer yat ak jaasi naan jaasi day moo gën a ñëw yat, kooku la shakka ci ne da ngaa wàññi darajaam. kon diggante Boroom asamaan ak suuf jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, kon kooku comparer ko ak mbindeef loolu wàññi sunu Boroom la jalla wa ala, te jaam bi war naa góorgóorlu kem kàttanam wattandiku ko. su fekkee nag melakaan wa nekkul melakaan boo xam ne dafa nekk melakaan wàññiku ci anam gu nekk, waaye mën naa nekk melakaanu mat ci ab côté, nekkaat melakaan wàññiku ci ab côté. su boobaa nu ñuy def? kooka kenn du ko saxal ci Yàlla noonu rek ne daa sax ci Yàlla carrément ba faaw, waaye kenn du ko dàqal Yàlla ci noonu rek ci daa dàq ci Yàlla carrément ba faaw, daa dàq ci Yàlla carrément ba faaw, déedéet. waaye dañ koy firi fàcce. noonu ñuy def côté ba nga xam ne da cay mate moom melakaan boobu day sax ci Yàlla azza wa jalla wa ala, waaye côté ba nga xam ne ak wàññi ko da caa nekk, su boobaa day dàq ci suñu Boroom jalla wa ala. lu mel ne pexe, lu mel ne nax, xeeti melakaan yooyu Yàlla da koy melal ci boppam jalla wa ala,
yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum wa yamkuruuna wa yamkuru allah wallahu xayrul maakiriin wallahu xayrul maakiriin. foofu boo xoolee melakaan yi dana nekk melakaanu mat su fekkee dañ ko utiliser dañ ko jëfandikoo ci jamonoy jàkkaarloo dañ ko jëfandikoo ci jàkkaarloo koo xam ne day jéema def lu mel noonu ci yow. lu muy tekki lu ko waral mooy day wane ne ka koy def amul nekkut ko lottu ci jàkkaarloo ka koy jéema def lu mel noonu. maanaam sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ka koy jéema nax tey wala kay jéema pexe ci kawam wal iyaadu billah ku mel noonu la shakka ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala jàmmaarloog moom ci melakaan woowu yi loola day wane ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala lottu ci jàmmaarloog waajoo ji donte kenn mënut a nax yàlla wala nga jéem ko pexe ci kawam waaye ginnaaw day jéem a def lu mel noona suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala melakaanoo ko jàkkaarloo ak moom wan ko ne ko lottuma ci lii nga may def nii ma jàkkaarloo ci ak yow maanaam lottul ci suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala lottul ci pexe ci kaw doomu aadama ji. su boobaa melakaan woowu ci côté boobu ci lañ koy melalee suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala kon day mel ne rek melakaan la boo xam da koy melawoo pour duma aw nit pour teengal ci aw nit pour jàmmaarloo aw nit jara bàyyi xel la kuy jéem a xareek suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala rek kuy jéem a xareek suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala suñu Boroom jàkkaarloog moom ci melawoo xam ne day wane ne lottul ci fayu lottul ci jàkkaarloo kay jéem a def lu mel noonu parce que yàlla kenn mënut a àgg ci moom sax foofu malaak ngay di ko jéem a lor waaye melakaan woowu day nekk melakaanu mat ndax kat koo xam ne ab buur nga ak genn wàññi ku nekkul ci yow lépp loo xam ne rek nit mën na faa jaaree bañ wala jëmm mën na faa jaaree ba wàññi la su boobaa loola nga nekk koo xam ne nekkoo fa koo xam ne danga faa yor danga faa faible danga faa doyadi loolu moo gën a mat ci am xel bu xuma la sax teg si ci koo xam ne ci loo xamee ne am na ci ak côté boo xamee ne bu ñu fa jàkkaarloog yow su boobaa ak néew doole mën naa feeñ foofu moo tax wa yamkuruuna wa yamkurullah ñoom dañuy pexe yàlla di pexe innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda ñoo ngi pexe yàllay pexe innal munaafiqiina yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum ñi nga xam ne ay naafiq lañ ñi ngi jéem a nax yàlla ba yàlla di leen nax parce que yàlla mi ngi feeñal seeni mbir nit ñi di ko xam ñoom ñu jàpp ne dañ nekk kenn xamu ko allahu akbar loolu la shakk ci de bu dee nax dong la te li ñu jàppee nax ñoom te moo di nekk ci benn mbir te gëmoo ko nit ñi ku la gis jàpp ne yow ci loolu nga nekk ngay nax nit ñi bu dee loolu la ñoom loolu teggeeku na ci ñoom parce que ñëpp xam nañ ne noonu lañ mel ñoom ci seen biir sax xam nañ ne baaxuñu xam nga loolu nax sa bopp la bil haqiqa waaye nag su fekkee kenn du ko utiliser ci jamonoy jàkkaarloo ak jamonoy jàmmaarloo sab noonu soo boobaa melal ko yàlla carrément loolu ak wàññiku la am naxaate nii rek wala pexe nii rek te fekk amul benn sabab bu koy waral loolu la shakk ci ne ak wàññiku la ay pexekat yi naxaatekat yi loolu la shakk ci ne mi ngi mel ne rek ñi nga xam ne dañuy dugg ci groupe yi nga xam ne groupe yu bees la di nax nit ñi di jël seen alal di leen yónnee ay ordonnance yoo xam ne dañ koo créer rek dañ ko inventé wala lu yàgg la di wane ne ñoom daal dañoo soxla ku leen dimbale te fekk la shakk ci ne loolu dara amu ci wala sax ñu jaare ci ñi nga xam ne ñooy admini groupe ba wala koy jàngale ca groupe ba di wax ne moo leen yabalak wala di wax mbir yu mel noonu bëgg a jël ci ñoom bëgg jël ci doomu aadama yi xaalis loolu la shakk ci ne nekkul loo xam ne lu dagan la fil haqiqa loolu na xaate la day gis ñoo xam ne sax dañuy inventé dañuy nuru lu góor ñi di nuru lu jigéen loolu dafa xaram Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na la'ana Allahu al-mutashabbihiina bir-rijaali mina an-nisaa la'ana Allahu al-mutashabbihiina mina ar-rijaali bin-nisaa wal-mutashabbihaati mina an-nisaa'i bir-rijaal li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko wax nee na yàlla rëbb na
góor ñi nga xam ne dañuy nur lu jigéen ñi waaw ku jël aw photom def ko profil jigéen di wan ne man jigéen laa te moom góor la loolu lu ko gën a nekk nurulu wala sax mu jégg foofu yëpp buy wax ak yow di yor melakaaru jigéen fil xaqiqa loolu dafa xaram shari'atul islam. Yàlla itam daa rëbb jigéen ñi nga xam ne dañuy nuru lu góor yow yaa ngi nuru lu góor te doo góor loolu na shakk ci ne jullit bu nekk war na ko wattandiku sa kam kàttan nasalullah as-salaamata wal aafiya. bokk na ci melakaan yooyu nga xam ne dañ koy teg pour mën a dégg melakaani sunu borom yàlla jalla wa ala mooy régal yooyu mooy sifaatullahi jalla wa ala tanqasimu ila qismayni thubutiyyatun wa salbiyya. فالثبوتية ما أثبتها الله لنفسه جل وعلا والسلبية هي التي نفاها الله عن نفسه جل وعلا. melakaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala man ngaa wax ne ñaari xaaj yi la wala melakaan yi ñi askamale Yàlla ñaari xaaj yi la. melakaan yoo xam ne melakaanu sax la melakaan yoo xam ne melakaanu sax la ak melakaan yoo xam ne melakaanu dàq la melakaanu rikkiku la. su dee melakaanu sax mooy lan mooy yi nga xam ne suñ Boroom da koo saxalal boppam jalla wa ala lu mel ne melakaanu dundu alxayu lu mel ne melakaanu xam-xam lu mel ne melakaanu kàttan yii dañ koy melal Yàlla ci anam gi nga xam ne mooy anam gi mu yellee ci sunu Boroom jalla wa ala foofu niñ ko waxe woon. waaye nag ko suñu ni ko Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi waxee ci Majmu'ul Fatawa ak yeneen di téereem rek mooy dañuy fexe ba nasunuha an az-zunum al-kaziba lépp loo xam ne ay njort yoo xam ne demewut noona dëgg dañuy fexe ba ñoŋal melakaan Yàlla ay turam fexe ba aar ko ci njort yu mel noona buñ la tuddal mukk ak dund wala xam-xam wala kàttan sa xel dem ci sa njortu dem ci dundu mbindeef wala xam-xamu mbindeef wala kàttanu mbindeef la loolu bu ko xalaat loolu lu jar a bàyyi xel la jullit bi war na ko wattane ko kem kàttanam. danaa ci gën a def sax ak firi fàcce buñu agsee ci as-sifaat al-fi'liyya kooku dañ koy saxalal Yàlla jalla wa ala ci anam gam yelloo ci suñu borom jalla wa ala ndax borom bi jalla wa ala mooy ki gën a xam boppam day mbindeefam kon yee ginnaaw moo ko saxalal boppam kon lu wér la lu jar a bàyyi xel la. bokk na ci ñaareel ba mooy melakaanu rikkiku mooy yellati dafaa Allahu an nafsihi mooy melakaan yi nga xam ne borom bi jalla wa ala da koo dàqal boppam lu mel ne tooñ lu mel ne lot lu mel ne nelaw loolu dafa dàq ci suñu borom tabaaraka wa ta'ala borom bi nee na wala yazlimu rabbuka ahada suñu borom jalla wa ala du tooñ kenn sa borom du tooñ kenn Yàlla tekkiwul ci ne mënul tooñ am na kàttanu mën a tooñ de waaye da ko dul def da ko xaraamal ci boppam ji yoog ñi tuddee aljabriya aljahmiya te jàpp ne suñu borom tabaaraka wa ta'ala tooñ ci boppam daf ko mënut ghayru sahih loolu du lu wér suñu borom dafa xaraamal ci boppam tooñ waaye du loo xam ne lu mënul la ndax Yàlla lu mënul fii amul lu mënul moom borom bi jalla wa ala loolu amul loolu jar a bàyyi xel la. falasifa yi nag philosophie yi loo gis mën nañ cee dugg ba dugal ci ay lënt wala yoo xam ne ay sikk sàkk la moo tax ñooñ jëriñoo diglu loolu lu jar a bàyyi xel la. kon Yàlla jalla wa ala dafa tooñ dafa dàq ci moom waaye tamit li nga xam ne moo di lot dafa dàq ci suñu borom tabaaraka wa ta'ala Yàlla du muy lotte Yàlla amul lenn lu koy lottuloo jalla wa ala loolu jar a bàyyi xel la. borom bi laa yu'jizuhu shay'un fi samaawaati wala fil ard wa maa kaana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fil ard innahu kaana aliiman qadiira borom bi jalla wa ala amul lenn lu koy lottuloo amul lenn loo xam ne lu koy néewal lu ko tëla Yàlla dara mënu ko të jalla wa ala moo tax loolu jar a bàyyi xel la waaye tamit du nelaw du gëmmentu laa ta'xuduhu sinatun wala nawm allahu akbar waaye comme niñ ko waxee woon démb rek melakaan yooyu soo ko dàqalee Yàlla danga koy saxalal contraiream waaye nag contraiream googi dafay doon melakaan wu mat ci moom comme ni nga xamee ne melakaan wàññi ko woowee dafa dàq ci moom contraiream dafay doon melakaan wu mat sëkk wu sax ci moom
suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala li kamaali qayyuumiyyatihi jalla wa ala laa ta'xuduhu sinatun wala nawm li kamaali hayaatihi wa qayyuumiyyatihi jalla wa ala laa ta'xuduhu sinatun wala nawm Boroom bi jalla wa ala ak jubbanteem ak taxawe gi muy taxawe mbir yi ak dund gu muy dund mat gu mat sëkk nga xam ne du rëng-rëngi du yox-yoxi du wàññeeku du jeex mat gu mat sëkk taxaw te du masat néew doole ak nguuram looloo tax ak li nga xam ne moo di setantalam gi muy setantal mbir yi ak mbir yëpp nekk ci loxoom mu koy saytu loolu mat gu mat ak kawe gum kawe ak dëgër gum dëgër looloo tax du nelaw du gëmmentu waxuma la ak muy nelaw yàlla bu doon nelaw musiba xew mbokk jullit yi jalla wa ala xoolal adduna bi tey ni ko organiser su fekkoon am na lenn loo xamee ne am na benn laxza boo xam ne suñu borom da ciy fàddu du seetantal mbir yi du ko saytu na muy doxee kon adduna bi dara du fi mën a nekk allahu akbar yàlla léppam dafa tege ci ak seetantal dafa tege ci ak mat waaye li kamaali adlihi azza wa jalla la yazlimu ahada yàlla ak maandoo mat gu mat sëkk moo tax du tooñ kenn jalla wa ala wala beneen bi itam mooy li kamaali qudratihi wa ihaatatiha wa azamatiha la yu'jizuhu shay yàlla kàttanam mat gu mat sëkk ci bépp côté nag min kulli wajhin looloo tax dara mënu ko lottul wa jalla wa ala ndax li tax ñu wax loolu mooy li anna an-nafy al-mahdh la yastalzimu al-madh aw laysa fihi sifa laysa fihi madh dàq nii rek te la ngay dàq wutuloo ko contraire am maanaam di dàqal mbir dara jëm nga di ko dàqal dara te loolu di ko dàqal rek te saxalaloo ko melaka safaanu loolu nga koy dàqal loolu a chekk ci ak tagg nekku ci loolu la jar a bàyyi xel la loolu nag falasifa yi nga xam ne dañuy yittewoo buntu philosophie ci wàllu pas-pas loolu la ñuy faral di def lu bare suñ borom du nangam rek waaw nekkul ci fii nekkul ci fële yàlla du faatu yàlla du nangam di continuer di wax rek te yow malakaan yooyu ngay dàq safaanam ndax saxaloo ko ci yàlla ci anam goo xam ne anam mat lay doon loolu laa shakk ci ne ahlu sunna wal jamaa duñ def loolu jar a bàyyi xel la moo tax ñoom ci buntu boobu sax yujmiluuna fi nafyi wa yufassiluuna fi al-isbaat bu dee ci buntu dàqal suñu borom jalla wa ala ay melakaanam yi saxut ci moom melakaan yi nga xam ne dafa xaraam ci moom melakaan yi nga xam daa sori ko ci moom dañuy boyal rek gis nga laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir ndax loolu mooy tariqatul qur'ani wa sunna booy dàqal yàlla lu yellul ci moom du fa nekk di firi fàcce wala muy dugg ci li nga xamee ne si nii moo di ay mbir yoo xam ne chaque ci ne ay débat la rek ay da koy lëmal noonu waaye buy teqale nag buy saxalal yàlla day gis day xóotal lool ci ni muy firi fàcce ni muy teqale gis nga law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun huwa allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaybi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa allahu alladhi la ilaha illa hu al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhayminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal-ard wa huwa al-azizu al-hakim gis nga amma bu dee dàq déedéet qul huwa allahu ahad allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad nga xam ne dafa nekk di firi fàcce dafa nekk di xóotal comme ni ko al-falasifa comme ni nga xam ne mooy tariqatul mutakallimin loolu jullit bi da ko war a daw kem kàttanam kon melakaani sunu borom jalla wa ala noonu la mel moo tax an-nafyu rek maanaam idha nafayta as-sifaat as-salbiyya an Allahi azza wa jalla fa yajibu an ta'taqida ma'a nafyiha يعني ثبوت ضدها
ضدها لماذا؟ لأن النفي لا يكون كمالا حتى يتضمن ثبوتا maanaam yàlla boo ko dàqalee melakaan yi nga xam ne melakaan wàññiku la dangay fasaale matuk contraire safaanam nim saxee ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala maanaam matuk contraire melakaan yooyu dafa doon loo xam ne dafa sax ci yàlla ci anam ga gën a yell ndax ak dàq rek mënta nekk ak mat lu dul dafa làmboo ak saxal loolu lu jar a bàyyi xel la. loolu bokk na ci melakaan yi nga xam ne kazalika dafa bokk ci ñi mën a régal yi ñuy teg pour mën a dégg melakaan yi Boroom bi jalla wa ala. bokk na ci melakaan régal yooyu ñu teg moo di sifaatullahi azza wa jalla sifaatullahi azza wa jalla as-subutiyya tanqasimu ila qismayn zaatiyyatin wa fi'liyya wa zaatiyya tanqasimu ila thalathati aqsaam zaatiyya ma'nawiyya zaatiyya fi'liyya zaatiyya xabariyya wala nga ne zaatiyya ixbaariyya. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ay melakaanu jëmmam wala ay melakaan yi sax ci moom ñaari xaaj la. xaaj bu njëkk bi mooy melakaani jëmm xaajum ñaareel bi mooy melakaanu jëf. lan mooy melakaanu jëmm? az-zaatiyya hiya allatii lam tanfakku an az-zaati al-'aliyyati jalla wa 'ala ay hiya allatii lam yazil al-baari 'azza wa jalla yattasifu bihaa wa laa tanfakku 'anhaa abadan fi ayyi haalin min al-ahwaal. melakaanu jëmm yi mooy melakaan yi nga xamee ne dafa sax ci suñu Boroom jalla wa ala du masa tàqalikoo ak moom ci jamono ji nekk nag yàlla da koy melakaanu lu mel ne dégg ak gis ndax yàlla am na jenn jamono joo xam ne danaan du gis wala du dégg wala jenn jamono joo xam ne danaan amul kàttan amul nammeel la hada la yuqal wala jenn jamono joo xam ne daan yàlla mënul def dara mënul def déedéet loolu kenn du ko wax def yàlla jamono ji nekk day mën a def dara wala ñuy wax ne suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala jamono ju nekk du am xam-xam déedéet yàlla jamono ju nekk day am xam-xam day nekk ci moom day sax ci moom loolu mooy melakaanu jëmm yooyu nag boo ko xoolee ñaari xaaj la ñenn ñi sax di ko def ñetti xaaj. melakaanu jëmm yoo xam ne signification la maanaam du loo xamee ne jaam bi mën na cee xalaate loo xamee ne day doon lu ñuy jàkkaarloo ci biti wala day doon loo xamee ne si ni melakaanu dëggantaan la wala day doon loo xamee ne si ni lu ñuy yëg la lu mel ne li ñu wax léegi mooy sifaat ma'nawiyya sifaat zaatiyya ma'nawiyya lu mel ne dégg ak gis xam nga dégg ak gis moom du lu ñu mën a teg baaraam maanaam signification rek da lay doon rek même suñu dégg suñu gis gi nag du lu ñu teg baaraam maanaam la ngay déggee nag mën nañ ko teg baaraam moom lu mel ne nopp ci ñun doomu aadama lu mel ne bët waaye gis ak dégg moom loolu signification la lu ñu tuddee sifaat zaatiyya mooy du luy nekk luy feeñ ci biir ci biti mooy sifaat zaatiyya donte suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala rek melakaan yooyu comme niñ ko waxee xamuñ nu ko yàlla melakaanu déggam ak gisam nu mel xamee su ko waaye la muy tekk ci làkku arab laa bëgg a wax sifaat zaatiyya ma'nawiyya la muy tekk ci làkku arab laa bëgg a wax mooy loo xam ne lu am la ci loo xamee ne lu am la ci signification mooy ci maana ci ak wund waaye du loo xamee nit ki teg baaram la chak ci loolu maana la rek. am lu ñu tuddee sifaat zaatiyya xabariyya mooy sifaat yoo xam ne melakaanu jëmm la waaye xibaar moo ñëw ne yàlla da koo melakaanoo loolu mooy lan law lam ya'ti xabarun yuthbitu subutaha wala law lam ya'ti xabarun yuxbiru subutaha lillahi azza wa jalla lama asbatnaha lillahi azza wa jalla su fekkoon benn xabaar ci alxuraan ma sunna ñëwut ci di ko saxalal yàlla kenn xalaat di ko saxalal yàlla ko xibaar ak yonentam lu mel ne sifatul yad melakaanu yoxo lu mel ne sifatul wajh melakaanu xarkanam lu mel ne sifatul aynayni melakaanu ñaari bët lu mel ne sifatu ndëggu melakaanu li nga xam ne lu mel ne sifatul rijl sifatul qadamayni melakaanu ay ndëggu yooya jaa'at al axbaar yuthbitu aw yuxbiru thubutaha an Allah azza wa jalla
subutuha lillahi azza wa jalla xibaar ci boppam ay texte ñoo ñëw jaa'at nusus tuxbiru jaa'at nususun tuxbiru an subutiha lillahi azza wa jalla jëmmi ay texte ñoo ñëw di ko saxalal yàlla loolu melakaanu jëmm la loxo melakaanu jëmm la waaye texte boo ko xibaare xar kanam melakaanu jëmm la texte soo ko xibaare loxo niki noonu xar kanam niki noonu ndëggu niki noonu bët niki noonu melakaanu jëmm la yoo xam ne texte moo ko xibaare bu texte ñëwutoon di ko saxalal yàlla kenn sañu koo saxalal yàlla suñ borom jalla wa ala nee na bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa ñaari yoxoom dañ koo tàllal ndax yahudi juif yi qabbahahumullah dañuy wax ne yàlla ay loxoom dañ koo ngëx maanaam daa nay wala iyaazu billah laa ilaha illa allah borom bi nee na laqad sami'a allahu qawla alladhina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniya muy melakaan yu bon yoo xam ne yahudi ñoo koy melal yàlla di wax ne yàlla daa ñàkk ak loxoom dañ koo ngëx wal iyaazu billah borom bi nee na seen loxo lañ ngëx wal iyaazu billah bal ñi gën a nay ci kaw suuf ñoom ñu bon ñooñu ñi nga xam ne dañuy melal yàlla ak nay te mooy yahudi ñi gën a nay ci kaw suuf ñooy yahudi te it boo xoolee ñoo fi ëpp alal boo xoolee waaye ñoo gën a nay ci kaw suuf ndax sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala moo leen bugale lool wal iyaazu billah wa duribat alayhimu dhillatu wal maskana la yàlla wax luñ am alal dañuy jàpp ne amuñ dara loolu nag mbugal yàlla féetewu ko kaw moo tax ku leen di jéem a défendre dafay nax sa bopp ku leen di jéem a défendre ñoom ñi nga xam ne gëmuñu yàlla wàcce woon ci ñoom ak téere muy al-yahuud wa nasaara ñi askanoo ci Muusaa ak ñi topp ñi askanoo ci Isaa di jéem a wax naan ghayril maghdubi alayhim wala daalliin yahudi ak nasaara yàlla jubluwu ci ñoom ci laaya ji waaye laaya ji melakaan la rek kenn du ko jagleel yahudi bàyyi jullit ñi déedéet ñoom lañ ko yàlla jagleel kon ñoom kenn mu leen a raxas ban set wicc mënut a nekk parce que dañu dëng anam su fekkoon sax dañoo ànd ak yow ci laaya yi waxtu ak ñoom waaye yeneen laaya yi ci des nag yeneen laaya yi nga xam ne borom bi azza wa jalla dafa tudd seeni tur ci boppam wala yéen tuddee seen bopp melal leen ay melakaan yoo xam ne melakaan yu bon la da ngay weddi yàlla xanaa kon jalla wa ala borom bi nee na tajidanna ashadda an-nas adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku yàlla nee na ñi gën a tar ak noonoo ci jullit ñi leen gën a bañ mooy ñi nga xam ne al-yahud ñooy yahud yi ñoo gën bañ ñi gën a bañ jullit ñi yow nga bëgg leen a setal nag ak bokkaalekat yi ñii ñoo ñi gën a bañ jullit ñi waaye ñi leen gën a ñi leen gën a jege ak bëggeel ak cofeel mooy an-nasara mooy ñi askanoo ci Isa boo comparé ñaari kuréel yi mooy al-yahud wa nasara yi bay dugal chrétien yeek catholique yeek protestant yeek orthodoxe yeek ñoom yëpp dañ ciy dugg ak seeni secte yu limu ñooñu boo xoolee nañuy jëflante jullit ñi moo gën a xaw a gën a jege ci cofeel ka yahudi yi xajoowuñ lenn ci jullit ñi te loolu doy na ci misaal jamono ju nekk yéen a ngi dégg Palestine ni ko Israël di def di dal ci seen kaw di rey seeni góor ak seeni jigéen ak seeni gone amul kenn kuñ mën a bàyyi ngi dund ba seen école ya sax lañ fay jàngale mooy bu ñuy jàng li ñu mooy mathématique naan la bu ñaari jullit taxawoon nga dóor seen biir ci seen diggante bomb lan moo fay des loolu kenn xamul lu mu doon kon ñooñu kenn mun leen a raxas mbokki jullit yi loolu déedéet jullit bi ne wattandiku jaay diine wal iyaadu billah la alayhi salaatu wasalaam waxoon suñu joon yàlla tey moo am yabi'u diinahu bi 'aradin min ad-dunya nit dana gont nekk bu jullit xëy nekk bu yéefar wala mu xëy nekk bu yéefar gont nekk bu jullit wala mu xëy nekk bu jullit xëy nit dana gont nekk bu jullit xëy nekk bu yéefar wala mu xëy nekk bu jullit gont nekk bu yéefar lu ko waral day jaay addunaam day jaay diineem ci marchandise mu suufe mu xeebu musiba la kon foofu la ñuy taxaw ni waxtu wi dab nañu kon sifaat xabariya danañ ci gën a ñëw bu suba ak jàmm su ko defee gën cee firi fàcce insha allah kon loolu moo nekkoon jotaayu tey bi ñaan borom bi jalla wa ala wa defal ñu tawfiq te ñoo déggloo diineem allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu allahumma muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabi al-akhirah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira
te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo nanu xam ne yàlla du nit. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.